mbaa yéen a nga ca junneeg ñaar téeméer ñaar fukk ak juróom-ñeenti nit ñoo corona ci réewum Sénégal ginnaaw bi mbas mi feeñee ci Sénégal ak tey ji ñeenti téeméer ak juróom-ñaar fukk wér ci juróom-ñetti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar maanaam 847 nit ñoo nekk ci lalu hôpital yi ci réew mi ngir ñu faj leen fukk ak benn nit gaañu ci juróomi kaa nekk ci Sowétas enquête ne démb ak barki démb ji amee jàngoro bi te wér ci daanaka jege nañu téeméer yéeglekaay bi ne ginnaaw bisis ak UBA bu Kaolack Ecobank bu Touba mbas mi laal na ko te fii ak fukki fan ñi amee wopp gi ci réew mi mën na yokk ba junni doomi aadama docteur Bousso mi jiite kuus ne mbir yi mën na gën a garaaw loole ndax ñaari junniy kaa la ñuy xaar fii ak njeextalu weer wi source a ne ginnaaw département Vélingara bi nga xam ne Benes Ndaw bu jógoon Guinée Conakry moo fa dikk indaale wopp coronavirus gi ci dëkk ba Médina Gounass jamono ji fukki ak ñaari kaa ñoo fa am te ci diirub ñetti fan fanweeri kaa ak ñeent la ñu fa nemmeeku Le Témoin ak Le Quotidien ni Médina Gounass jamono ji moo jaaxal ñëpp ndax wopp gi na fay yokkee jéggi na dayoon ci diirub ñetti fan fanweer ak ñeenti kaa lañ fa xayma téeméer ak ñeent fukk ak ñeenti nit ñu ngi ñu quarantaine loolee tax yéglekaay bi ne ñaari escadron gendarmerie la ñu teg ca Tambacounda te noppi nañu ngir wàcce ci terrain bi ngir askan wi tënku ci dogal yi nga xam ne kilifay réew mi jël nañu ko laas ne këro docteur yi ci réew mi laale nañu ci mbas mi yéglekaay bi ne médecin chef bu Médina Gounass wopp bi laal na ko ba tax njabootam gépp ñu ngi ñu quarantaine ñetti docteur ya nekk ca l'hôpital bu Ndaamaatu itam jote nañu ci mbas mi te Mbuur ñaar fukk ak ñaari agent ñu ngi ñu quarantaine libération moom mi ngi ci covid organique bi yéglekaay bi ne Sénégal jot nay dosam altine gi nu génn te lépp ma nga ca direction pharmacie ak médicament ngir saytu gi Sud Quotidien ne mboolem këru taskatu xabaar yi ci réew mi guerre dëgg la nu sumb seenub digganteeg seenu njaatige aide à la presse bi moo ko waral yéglekaay bi ne muy convention des jeunes reporters SYNPICS CDEPS ak kilifa yu bëri yu jiite këru taskay xabaar yi safara dëgg la nu sotti Abdoulaye Diop laas ne CDEPS ak convention des jeunes reporters nee nañu Abdoulaye Diop fu mu jaare mbiri du yoon wu baax bi ba tax la ñuy sàkku mooy bépp këru taskatu xabaar bu jotee ci koppar gi ñu biral ko ba ñëpp yëg ko La Tribune ne mariage VIP yi ca prison ba la mujjee Bara Gaye bu Clean Oil ñaaxarañ loo Alassane Mbaye gi Rio des VIP Adja Diallo ak Ndeye Diouf mu Serigne Fallou ñoom ñëpp ñu ngi ci garde à vue Libération ne ndaw si ñu doon takk dafa dawoon laata gendarmerie di ko teg loxo te ñaaxarañ loo moo daaneel ñëpp Libération yamu ca ndaxte nee na Bara Gaye ak soxnaam si seen lune de miel ca section de recherche lañ koy amale musiba dëgg moo am ca Guédiawaye Les Échos ni benn policier bu brigade de recherche la ñu jàmpaaka waa ji ko jàmpaaka ne da ko jaawaleeg agresseur da ngay seet loolu rek